asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi xibaar bu neex a neex waaw xibaar bu neex kay ñeel waajur yi moo di lan daaray sëriñ Saalihu Touba Taysiir ci njiital sëriñ Xaadim Diop ñoo leen di yëgal ne dañoo bëgg a gën a yaatal seeni buntu ngir jëmale ko ci ubbi internat waaw internat jigéen fii ci daara ji ma ne ko loolu yi mbégte la tawféex la ak yokkute la ñeel jullit ñi daara yi di yokk fii ci biir réew mi loolu day mooy liggéeyal lislaam kon daaray sëriñ Saalihu Touba Taysiir ubbi na ay buntam inscription bi tàmbali na nombre bi dañ ko limité te ku yeex doo am place ngir sa doom kon nag gaaw leen a gaaw bind seeni doom ci daara Serigne Saliou Mbacké Touba Taysiir ji ngir seenum njàng dafa wér te wóor tegu ci heure ku ci bëgg a bind sa doom wala nga bëgg yeneen i leeral jaaral ci numéro yi 77 129 20 19 wala 76 129 20 19 daara Serigne Saliou Touba Taysiir njàngale mu wér te wóor fii la fekk baax. Bismillahi rahmani rahim. yow mi bëgg ku la defal ay annonce yu mucc ayib lool jëlal numéro bi 78 293 72 44